ñu fàttali loolu yeesal yoonu murid yi. ñoo ngi leen di fàttali loolu mu yeesal yoonu murid yi. ak di fàttali li nga xam ne te xamal nañ ko ci mujj. ak di fàttali li nga xam ne. ñu ko xamoon ci mujj. ña ko xamoon ci mujj. ku ko mas a jox sa doom. ku ko mas a jox sa doom. boo demee nga jàngal ko te. te yar ko te liggéeyloo ko. boo demee nga jàngal ko te yar ko te liggéeyloo ko. maa ngi woote loolu ci sama daara yi. maa ngi woote loolu nag ci sama daara yi. fi ma sañ ci Xelkom. fi ma sañ ci Xelkom. donte la yëngu ko it. donte la yëngu ko noo ngi barkeelu ci xam ne donte la yënguwul ko it noo ngi barkeelu. ci wax jooju. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki lislaam bi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax di leen nuyoo ko ziyaare ci barab bu tedd bi ñu nekk tey muy Xelkomul Muqaddas tey di fukki fan ak juróom benn ci weeru safar ñuy waajal bisub Sëñ Tuubaa bi nga xam ne dafa santoon képp ku ko yaakaar bu egseetee lépp loo xam ne mën nga ko nga defal ko ci loolu nag di dëgg-dëgg ak cant te Serigne Saliou daan wax ne sant berne tur deret Serigne Touba nag ab liggéeyam dafa yaatu lool Serigne Saliou lii mu nekk benn la ci liggéey Serigne Touba yi waaye jàpp naa ne mooy liggéey bi koy jigaloon a soxal ndax mooy liggéey bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tànnaloon digal leen ko ne ko defaral ma jaam ñi ci yar leen wullu leen cëri yàlla yi nga xam ne sunu borom sàkk na ko nga wulli jaam ñoo xam ne dina nekk ci ñoom liggéey boobu nag Serigne Saliou daf ko boolewut ak woon ak dara yemalewu ko woon ak dara ba taxoon ne li liggéey bi laaj mu dig yar te moo dig beru sëriñ bi gentaloon na mbooleem dëkk yi nga xam ne dëkk yu mag la loo xam ne ku fay yar nit mënees na koo ruur ci dara sëriñ bi geddoon na dëkk yooyu wan leen ginnaaw dem ci àll yi gën a sori dajale fa aw jaam ñoo xam ne nii ay doomi jàmbur rek lañ doomi lislaam bi la doomu murit gi kenn teguwu ca dara mu féetewoo lépp ngir liggéeyal ci yàlla ak mottali Sëñ Tuubaa ndamam yooyee nga xam ne ëllëg dana ko bàkkoo ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sunu borom da ko yónni woon ci jaam ñi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin loolu alxuraan la wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi yooyu yëpp alxuraan la yàlla da ko yónni woon ci mboolem mbindeef yi yërmande it la ko yónnee woon ci ñoom yërmande jooju nag dafa mel ne fépp fu ca yonent bi yemoon ci ndimbalul yàlla Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa jël bakkanam teg ko ci ngir ne dana yokkin wa gën a rafet te loolu biral na ko ci yu bëree bëri lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul gharra wa inni ahmadu nasafatuhu kulli min al-laghwi taharat wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayyinu yaqini ilahi wa huwa kulli yati yuhyi bi jaahi rasulillahi man nahjuhu uhyi ujaddidu sariatul mutahara inshaa wal haqiqatul munawwara yu bëree yoo xam ne Sëñ Tuubaa wane na ne sama dund gi teg naa sama bakkan ci ne luy yëkkati lislaam rek laay def yëkkati lislaam googu nag ëllëg jubluwu ci dara lu dul bu yonent yëpp dajee sallallahu alayhi wa sallam mën a yëkkati loxoom ci kaw wane ne liggéeyal na yàlla la ko kenn liggéeyal ci mu ngi fa ne biir liggéeyam boobee nag Sëñ Tuubaa moomee loolu mu ca yéene woon wóor na ma ne Serigne Saliou dolli na ko ca loo xam ne nii bu eggee bu fekkee ne am na la koy bett ëllëg yawmal xiyaam moom Sëñ Tuubaa liggéeyu Sëñ Saliou bii lay doon 1934 la sampoon daara yii coono bu nekk mu daj ko ci ba nun yàlla dogal ci ndimbalam nu fekk ci dara lañ ca fekk nag te fas yéene ko caa jàppale mooy lii ñu nekk mooy fas yéene lépp loo xam ne bëggug dongo yi la luñ mënta ñàkk nooru mu niirun dana jug ànd ci ak Serigne Cheikh ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo wutu Serigne bi ci daara yi ci jamonoy Serigne Saliou waxoon nañ ko ne ko li ñu bëgg de Mbàkke mooy lépp lu la war ci daara yi suñ ko mënee mu wàcc la loola nag jugaguñ ca moom la ñuy ñaan yàlla ba tax na ren jii niñ ko baaxoo defee ci nekkuk sëriñ bi ba léegi nga xam ne ñu ngi bëgg a am fukki at ak juróom ci at mu jot ñu jënd ak gerte indi ko ci daara yi séddale ko daara yi ngir seenu màggal la ca des bu gaamoo gaa ñu séddale ko yenn daara yi fas yéene ci ab tofal itam am ndugg moo xam ne nii duñ leen jëndal aw nag rek takk ci buum yeewal leen ko bàyyi leen ko waaye la mu war a àndal lépp dañ ko tey def ginnaaw bi ñu jógee ci tabaski gi jënd woon nañ gerte gi gis ngeen ko la mu war a àndal moom lañ doon séddale si tey jii
ba ñu xëyee suba ba léegi ñu ngi ci àll bi mboolem daara yi sëriñ bi nekk ci àll bi yóbbu nañ fi li ngeen di gis muy am ndugg muy ay boisson te loolu rek mooy li nga xam ne jàpp nañ ne mooy màggalu sëriñ bi ndax daara joo ci dem dañ lay wax ne yéen lañ doon xaar te loolu ay wax la yoo xam ne at mu jot day répété wu dañuy wax nañu bu ngeen dee ñëw du ngeen daje kenn ku fi jóge su ngeen dee dellu du ngeen daje kenn ku fi jëm si kon yéen rek la ñuy séentu te it noonu lañ koy gisee daara joo ci dem wane na ne la nga xam ne bu fi sëriñ bi nekkoon da koy defal boppam loolu noonu wuutu nañ ko ci léegi nii sëriñ Cheikh Gaye bi mu tiimee ndugg mi dafa wax ne yéen dafa mel ne ñiy séddale dañ leen di bàyyi xel ci liñ fi indi ndax dafa mel ne ñun liñ fi war a indi dafa doy ba nga xam ne lépp luñ fi war a indi ku ko fi war a indi doo ko fi indi maanaam dañuy doyloo ñun liñ fi indi te loolu nag ndimbali suñu borom la ñun nag lii nuy def nii loolu lañ jàppe suñu màggal buñ fi jógetee lu ñuy def it ñu yéene ko rek yàlla fekk sil ko lii waaye lii moom mooy yéene ji dëgg ne sëñ Saliou la mu bëggoon yéene woon koo defal Serigne Touba ci daaraam yi ba mu daan wax ne dongay na ngeen toog ndax su ngeen fi jógee di dama amul lenn lu may def te man li ma leen defal laa jàpp sama màggal nun lii lañ jàpp ne ñu ngi koy mottali Serigne bi ci màggalam boogee ñu ngi ñaan yàlla sunu borom nangul ñu ko noo ngi sant mboolem Nuuru Muniirun fu mu mën a nekk ci àdduna góor ñeeg jigéen ñi jigéen ñu sori bàyyiwuñ kenn yàlla nañu yàlla nangul liggéey bi yàlla nañ fi dellusiwaat ay at yu baree di ko def te at mu jot itam sunu borom yokk xéewal yi yokk man gi ba daara yi li ñu gën a méngool ndax màggal yi itam luñ gën a dem muy gën a tolloog jamono ci ay xéewal fu xéewal yi toll rek yàlla na fa Sëriñ Tuubaa yóbbul ak man ba nga xam ne dinañ ko ànd ak ñoom ba ñoom bu ñu gisee dara ci téléphone muy image wala muy vidéo wala ñu gis ko télévision yi duñ jaaxle mukk ci ne nit ñi raw nañ leen ci ay xéewal fépp fu nit ñi toll ci ay xéewal daal yàlla nañu yàlla dimbalee kattan buñ ko mën a ànd ak ñoom ba dara du leen ci raw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh inna waliyallaahi wa maa tawfiiqi illaa billaah bismillaahi barke Sëriñ Saliou Mbacké mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daara Nuuru Muniirun ak képp rek koo xam ne vidéo bi agsi na ci yow ñu ngi lay nuyu te di la jaajëfal bu baax tey sant suñu borom bu baax a baax ci tawfiix gi ñu defal mooy lii nga xam ne wërsëg na muy liggéey Sëriñ Saliou Mbacké ci daaraam yi ñu ngi sant suñu borom sant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ndax lépp luy tawfiix rek fekk nañu ci liggéey bi ni ko jëriñ Chouaib bu waxee di ko jaajëfal bu baax ci kàddu yi dañ ko noppi di ko jaajëfal ci ñu ngi gunge ci liggéey bi waaye li mu ne fukki at ak juróom daanaka ñu ngi ci wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax tey ñaan mu sax nàkk wax ba keroog ñuy fekk sëriñ bi yàlla yéex loolu yàlla nañ ci nekk ni mu ko waxee nag daanaka li fi war a tënk yëpp daanaka tënk na ko li ñuy suñuy kàddu moom day jëm ci mbokk taalib yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi ak képp koo xam ne vidéo bi agsi na ci yow ñu xam ne liñ fi wax yëpp lépp luñ ci jublu bu dara lu dul taalib lislaam gi nga xam ne sëriñ bi taal na ko sëriñ Saliou sotti ci ay mat gën koo xam ba taal googu mën a fay mukk loolooy képp moo waral looloo ñu bàyyi ci liggéey bi vidéo yi ñuy def ak lépp li ñuy def loolu képp la te wax fa dëgg yàlla lii ñu ne bu ñu ñëpp bàyyi dinañ ci ne waaye nag ku ñu ci fekk ci ñu gën a cee sant lool kon nag ñu ngi sonn ñii ci ne ñu gën a jàpp gën a téye te xam ni daara Serigne Saliou yu moom léegi maa ngi koy wax ci biir oto bi moom du sàppi mukk xel comme saa yoo fi ñëwee sa xol gën a dund saa yoo ñëwee ànd ak jaay ci séddale bi da ngay yëgaat ni tey la fi sëriñ bi gën a nekk da ngay yëgaat ni wax jooju ma doon wax naan sama daara yi kat maa ngi gis deer ya fay wàcc noonu la bëre waaye jëmm yi koy taataan dafa néew loolee nag wax fa dëgg yàlla da nga koy gën a yëg ci saa su ne ci daara yi rawatina nag ci jamono bi ñu toll kon daal ñi ci ne mooy ñun ñi nga xam ne ñuy waa Nuuru Muniirun nañu gën a jàpp nañu gën a téye ba keroog ñu fekk sëriñ bi te xam ni lu fi waay mën a nekk ñun moom lii la ñu sëriñ bi nekkuloo lii rek mooy suñu ndam mooy di ñëw ci tool yi fii ci daara yi fii di jëfal sëriñ bi ci dongaam yi képp koo xam ni itam am nga yéene te bëgg nga ànd ak ñun lii ñu ngi la ciy woo te di la ubbil suñu loxo ngir nga dugg ko ci lii nga xam ne taaluk lislaam la te lii mooy lii tey lislaam aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbooleem ñi nga xam ne dinañu gis image yi wala suñu kàddu
ñoo ngi leen di nuyu te di leen di siyaare di ci jiital Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké ak mboolem njabootu Serigne bi sama kaddu nag mel na ne li ci jëwriñ wax muy jëwriñ Souhaïbou Ndoye mi nga xam ne moo jiite mboolem daara ji di Nourul Mounirou ak Serigne Ibrahima mi nga xam ne moom moo yor waar wi di waaru màggal ak gàmmu leen si sëkk kon liñ siy wax rek wala luñ siy sof mooy soññ bi nag ñaar ñi ñoo ko moom mooy ñi nga xam ne ñi ngi woon ci liggéey bi ak ñi nga xam te ne amaana ñu jot ci kàddu yi ñi nga xam te ne ñi ngi woon ci liggéey bi fasit suy daw du tee ñu koy làbbali bokk na ci ak gore mooy nga xam li la yàlla defal ginnaaw bi nga ko xamee it amit noo ko delloo jàpp naa ne sax ñun moom ñi ngi ci ndax li nee naa wax but rabbaka ataayaati yàqaani googu ci ñun jaamu googu ñu ne ko jaamul ba dee dikkal la ñun moom jàpp naa ne jaamu mënta féetee kaw xidma mooy li ñuy liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ci daara bi liggéey gi it Serigne bi ñun moo ñu ko rëddal boppam bi mu fi nekkee wax ci lim ci war a wax yëpp ñoo ko déggal suñu bopp moo ko doon wax jëriñ mi di koy jottali kenn du nu nettali day wax suñu nopp ba lii nga xamante ne yaakaar naa ne ku ko dégg ci ñun ñii nga ko déggee mooy li mu wax bëgg-bëggam li ma gën a bëgg la wax ku ma ci dimbali mooy sama daara yi ndax la ma fa war su ma ko ñëpp bàyyee ma jóg defal ko sama bopp kon képp ku ma ci wutu dimbali na loolee nag yaakaar naa ne ak rëdd la rek boo xam ne su la bëggee dimbali mooy awal ci yoon wi kon ndokk nun bi nga xam te ne dimbali nañu ci leneen li it mooy di mbooleem lépp lu nu am kenn ku nekk ci ñun xam nga ko waaye jàpp naa ne ci waar bii rek nga ko amee ci bu wóor loo xamante ne du luñ lay nettali wala di la koy leeral ba tax na kon dañu gën a jàppaat gis neen ko jëf yaa ngi nii saa su ne ñu ngi ciy teg suñu bët nu mu rafetee it ñëpp gis nañ ko kon ñoo ngi leen di soññaat bu baax ñu gën a taqaat laxasaay yi te gën cee ne ñi nga xamante ne it ay soppeb Serigne Saliou Mbacké lenu ñun de ñu ngi leen di soññ bu baax ndax naam dëgg la bëgg Serigne Saliou Mbacké baax na lool waaye nag mandargaal cofeel googu dafay gën te loolu mooy nga fekk si ko ci li mu nekkoon da ci barkeelu te di ci def sa kem kàttan ni ko waa daara ji di defee kon loolee lu ñu amoon rek liñ ci sànni ci kàddu ginnaaw bi nga xam ne jëriñ li ci mat a leeral yëpp wax na ko Serigne Ibrahima it noonu kon ñu ngi ciy woo ñëpp ndax Serigne Saliou Mbacké moo ne woon lu baax de ñëpp ko bokk nee na ku ne bokk ma ci rek yow yaa ci gën a sa bopp waaye ñu ñëpp ñoo ko bokk kon moo waxalaat boppam ni duma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal ngëneel ci liggéey bii la ne day nag loo xamante ne yombut ndax faw nga dañ ci ngistal faw sunu borom dimbali la ci ixsaan ak yeneen yi nga xamante ne nii dëgg-dëgg ku nar a yegg rek yow yaa ciy ne bu ñuy dugg tasewuñoo kenn yaakaar naa bu ñuy génnit tasewuñoo kenn loolu nag day misaal ci lii moom ku ci nekk ci wér ci bu wóor yow leer na la ne yàlla nangu na ko ndax liy gàllankoor jëf yëpp rek sunu borom moom musal na la ci te muccal na la si loola tax it xëy na du pour ñëpp waaye nag képp ku bëgg lu baax war ngaa mën a daw ñëw wut si daara yi waxuñu sax nga tàbbi ci daara ji di Nourul Mounirou waaye nekkal ci liggéeyal Serigne Saliou Mbacké ci daaraam ndaxte ñun ñii Nourul Mounirou loolu moo ñu soxal lu tax ñuy jëf yi di koy wane dañoo bëgg ñëpp it def ni nun ndaxte tey suñu amoon lu tolloog fukk ak juróomi daara yu mel ni Nourul Mounirou yaakaar naa ne kon daara yi seen yitte dootul nekk lu bëri ñun ci foofee lu ñu ne te ñu ngi ci woo ñëpp it di ci soññ ñëpp nga xam naa ne foofu luñ koy yamale tey ñaan it suñu borom dimbali ñëpp ci liggéey bi ñu dëgg ma laat nag li nga xam te moo nekk suñu kanam muy gàmm nag ci ñun dafa am lu ñuy wax dafa nekk d'une importance capitale ñun ñii ñoo ko fekkee ñoo jógi gàmmu 2004 siyaare ji Serigne Saliou Mbacké jiitu 2003 ba jëwrin mi bokk na ci lu mu ko doon wax ne ko gàmm luñ jóge Xelkom di ciy sàkku sab ngërëm waaye kewul ci 2003 bi sëriñ bi moom yaakaar naa tontu wutoon 2004
nga waxaat ko li nga ko waxoon mu ne la kon tey de fekk ngeen ko ci yaakaar naa loolu ginnaaw gàmmu la wax ji mu wax jóge Ndakaaru ba Xelkom màggal mbir fa la mën a yem loolu Xelkom la c'est que mu defee ngeen ko niñ ko diglee yal na ngeen ci daje liñ ci diggee loolu it gàmmu la ak yeneen yaakaar naa ne am na ci ñun groupe boo xamante ne bu ñuy jot ñoom it seen sas naa ne yaakaar naa bokkoon naa ci 2004 boobu mooy téere bi yaakaar naa ne yow booy bokk nga sax ci ñu doon bindu tur yi ci gannaaw ko loolu it gàmmu la bëri na suñ ko doon lim du jeex kon loolu bokk na ci ñi nga xamante ne ñu ngi ci waar bi ñu xam dëgg-dëgg njëriñal gàmmu ci noonu kon ñu ngi koy tënk fii tey ñaan suñu borom saxal ñu ci ba faw ci barke Serigne Saliou Mbacké jërëjëf ci lu baax maanaam mel na ngeen di dox guddi di làmb dara ba nga daj ko tam wóor na la dañ nga yuuxu ne mi ngi nii yuuxu googu mooy daxaw rek wane ne léegi dañ doon seet daal mi ngi nii waa jàpp nag Sëñ Tuubaa ku ci doon wër ngërëmam ñun mën nañoo yuuxu ne mi ngi nii ndax ñoo ngi ci mat la bu redwaan muy xel ko taw xayeete mooy nit nekk ci dara ba noppi te xamul na mu toll nga di ko ci góorgóorlu loo ba mu xam na mu koy jàpp ba jaral ca yii ñaar yëpp la boole sëñ Bakar wax na ko ñi ci duggugut des na leen ci soññ xamal leen ne dafa am yoo xam ne day baax ba noppi sësëg lu ko gën fuuf te nit ki du xàmmee la baax fa mu yem ak la gën fa mu tàmbee dégg nañ sëñ Saliou muy wax ne sëñ Touba nee na du ma ne màgg la gën tabaski waaye yéen moom moo gën ci tabaski loolu pas-pas ya rek la loolu nag li ma ci bëgg a wax mooy dafa am pas-pas yi liggéeyal sëñ Saliou yoo xam ne nii képp ku aju ci moom daf laa war a leer nga xam ne lii du ay caaxaan sëñ Saliou woo ñu dëddal ay yoon li tax ma jëlaat kàddu gi damay seere rek ne ñoo ngi taxaw nii ci daara ji ñu pay ba ñoo ngi jóge fee umul fara laataa ñuy egg si tay ba ñi ngi jaar daal waañ wii mi ngi waañ wii sama wet nii sama ndijoor sama digganteeg waañ wi matul 20 mètre waañ wii Serigne Saliou moo ñu ko rëddal ngir ñu tabaxal ko fi maanaam daf ñoo joxoon ndigalul ñun daara Nooru Muniirun daara yëpp nañ ko ci tabaxal ay waañ daan na ba may sanc sama këru xaban nga laa yéene woon daara ju nag ànd ak waañ waaye xanaa ci yéen la ko yàlla dogale te boobaag li ëpp na ñeent fukki at la waxoon bam ñu joxee nam ko bëggee ca Daaru Alim mooy bu ñu génnee ci buntu Saalum ba ndax buntu Saalum ba daf ñoo waxoon nañu kër gu ma def buntu Saalum buntu boobee waañ laa ci jublu woon yàlla mu féetu fa bañ ñëwee fii nag wax gi ma wax ne moo ñu ko rëddal dañoo ñëw fii fekk raana bii jaar fi te def nañu woon daara ju ngeen dem buntu Saalum ba bu ngeen ko génnee fukki mètre wala fukki mètre ak juróom na ngeen teg foofee wàññi mu jëm ne la ca côté Saalum ba ñu ñëwee fii amuñu fi sax ñaar fukki mètre ak juróom raana bi dal ci ko ba ñu demee ba dem ca moom daan na ko raana bi daf koo jege lenn rek moo ci am mooy jël waañ bi teg ko ci kaw miir bi wala jéggale ko raana bi keroog bañ ko waxee dana loolu ëpp naa def xale yi jóge ci kër gi daw day jëm ca waañ wa oto mën naa dox seen digganteeg jéggi bi te xam nga ne xale yi bu ñuy jógee ci buntu jëm ci waañ ay xel la ñuy daw wala ñu tibaate añ ba noppi ñu yanu ay bool ay xel la ñuy dawaan ngir dugg ci kër gi loolee ba nga xamee ne toog nañ ci ba yoon woowu sax dara lijjantikuwul ba ma fa ñëwaatee la may door a wax ne ma mbaarum waañ wa da ngeen koy teg ca kaw miir ba jël ca la ngeen soxla boo demee nga ñëw nag wax ma diggante mbaar maag tëli ba ñaata fa des kon lii yitteem la woon joo xam ne nii ma la ko waxee lépp yitte ju toll nii joxoon na ko te Nooru Muniirun la ko sant lii 2005 la woon ñu jóge fa defal ko fee Umul Xuraa waañ dem Daarul Minan defal ko fa waañ ba ñuy sottal waaru Daaru Rahmaan wa te jaar nañ fa léegi ci la fi door a jóge wuy ji borom kon Nooru Muniirun lii muy woote du lu muy dab dawaatal sëriñ bee ko fi sampal boppam liggéeyub sëñ Saliou la jëfi sëñ Saliou la nammeelug sëñ Saliou la te lii Ibrahima wax léegi ne sëriñ bi ne woon na am naa ci yéen yaakaar lii rek moo fi bàyyi Nooru Muniirun ndax amul kenn ku mu bokkaloon lef mi koo xam ne nii tey jii fekk na la yaa ngi ciy ànd ak ñun ba léegi maanaam mbooloo muñ fi daan duggandool léegi bàyyi nga ñu dugg bi bàyyi nga ñu génn bi loolu nag mooy yaakaaram la yàlla dëggal kon ñu ngi ciy woo ñëpp di leen wax ne leen ni ko sëñ Ibrahima waxee du sàppi de du sàppi mukk nekkul bisaab bu ñuy jàmm ba jàmm nañ ko fukki yoon safatu dara déedéet jamono bu jot day gën a am barke day gën a am tawféex ginnaaw nag yàlla la ñuy ut
te yaakaaruñ ko ci ku dul sëñ Touba jàpp naa ne amul lu gën a woom liggéeyu sëñ Saliou bi mu ubbi yaakaar naa sëñ Ibrahima Touré wax nañu ko léegi ka ko doon wax ne ko doomi jàmbur yi nga xam ne da nga leen a dajale te ay gor lañ te ñàkk gor day jaay la ko sëñ bi tontu dégg nañ ko aw ñemewuma bor dama amuk fay kon nag ñi ngi woo ñëpp ci liggéey bu Nourou Mounirou bi di leen wax ne sampub sëriñ bi la ak bëggam la ak jubloom la sëñ Bakar nettali na fi yu baree yoo xam ne boo ci téye woon seetantal ko mën nga cee sara lépp te lépp nag sëñ Saliou ko waxal boppam mu jëm ci Nourou Mounirou lu bari nettali nekk te yëpp dañuy jóge gàmmu ñëw rek toog ak moom am na sax moom moo xam ne jóge xel ko bëgg maa gis wóorul ci man waaw jóge xel ko jaar ci bëgg maa gis wóorul ci man am na bu ma xam ne xalallahu haajaati bi man jaana biha yooyu yëpp ay mbégte la yoo xam ne nii daje nañoo moom ci liggéey bii kon nag yàlla na yàgg loolu li sëñ Tuubaa naan raafaxtu fii xaw xidmat yi taw fii xaalixinaa ñun loolu yàgg nañoo dal ci liggéey bi ñu nekk ñu ngi ñaan yàlla fi mu teg suñuy tànk ba mu ñu ciy fekk yàlla na jëm kanam rek te sëñ Cheikh mi fi nekkit loolu rek la feddali ci Nourou Mounirou man nee naa Nourou Mounirou soxlaatul woon ñuy am lenn lu ñuy dolleeku ci ay kàddu ci sëñ Cheikh bi fi sëriñ bi jógee ca at yu njëkk ya la ñu wax nañu seen ànd gii ngeen ànd ak man de maanaam dama leen di jox misaal ci ña toppan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Tabuk wallahi al-asim dafa jàng ne allasina tabaxuuhu fi saati usratin min bahdi ma kaada tasiq xulubu farixin minhum ña nga xam ne nii ba ñu demee ba mbir ya tàng jafe ñëpp dellu nañ ginnaaw ña nga xam ne moom dañ ne woon dee moo leen di tax a dëpp ñooñee la yàlla tagg sëñ Cheikh dana kër gi kat bëri woon na bi fi sëñ bi jóge door a jigéen ñoo xam ne saxaat nañ fi ñii lii lañ doon yaakaar ñii lii lañ bëggoon ñii lee moo leen taxoon jóg waaye yéen nag na ngeen saxe woon na ngeen saxe seede boobu nag dafa di sëkk te boole tegaat na ci téeméeri seede ba boobaak léegi ay téeméeri seede ba fi mu ne nii buñ fa demaatee di yóbbu addee lu addee ji rëy day mel ne rek sëñ Ibrahima Touré jóge Daaru Salaam ñëw wax ko dara mu tontu ko day mel ne kuy wax ak ku nekk ci daara yi waaw ndax gis na ne ñii buñ leen doon dëbb mokk nañ buñ leen doon lakk ñor nañ buñ leen doon weer wow nañ koŋŋ soxlaatuñ kon di am benn tawxee boo xam ne da koy jëmwaat ci Nourou Mounirou loolu dañuy ñaanal ak radiyallahu anhu wa radu anhu gi mu mujj wax loolu nag moom loolu maa yaakaar ne sax noonu kuñ ko wax faatoo ci des ndax loolu mooy njobbaxtal li radiyallahu anhu wa radu anhu jeex na amatul leneen lu joteegu kon dafa mel ne Nourou Mounirou sosam wi gën a rëy du sëñ Bakar moom nu muy dolli ko ak sëñ Ibrahima nu muy dolli ko waaye dafay mel ne seenu liggéey mooy nu ñuy fexe nag ba mbir mi yaatu ba njëriñ lii ñu nekk ñëpp fekk si leen ci ndax ñoom moom ginnaaw daje nañu ridwanullahi ca mbir mi kon sant rek ci des asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu